jaayante borom Ndiassane bi nag Serigne Hamza nee na ñu ngi ci woo ñëpp Cheikh bu Mouhamed Kounta nii mooy ki indi yiw boykat ba nee na ila miftaaxi Ndiassane fii xuyuri wa mafxariha waarixi buna ama maa ngi jëmale sama tàgg yi ci ki nga xam ne moo ubbi Ndiassane ci ay yiw rek la ko ubbee wa mafxariha mooy puukay waa Ndiassane waa Ndiassane boo tuddee Cheikh bu Kounta seen xol yi ron waarixi buna ama mooy ki doon maam bu Cheikh bu na ama Kounta ñu bëgg jaayante bi ngeen bàyyante ngeen jaayanteeg moom fa tabarakallahu ci seen alal ak ci seen doole fa tabarakallahu am na ay kàddu barkeel yoo xam ne mi ngi fi xam naa dinañ ko séddale léegi fa tabarakallahu ñu jéem jaayanteeg borom Ndiassane jaayanteeg borom Ndiassane mooy jaayanteeg Cheikh Abou Mouhamed Kounta mooy jaayanteeg Cheikh Sidi Moukhtar te ku jaayanteeg Cheikh Sidi Moukhtar mel na ni jaayanteeg nga ak Cheikh Abdou Qadir Jilani ku jaayanteeg Cheikh Jéeli mel na ni jaayanteeg nga ak Rasulullah te ku jaayanteeg Rasulullah mel na ni jaayante nga jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu kon jaayante borom Ndiassane am na solo wa fiikum baarakallah. voilà bu paree après